lu wér loo xamante ni fii laa la koy waxee ni la Ousmane Sonko gis naa ko mu jóge ci photo yi dem ci photo yi. photo yi bi mu jógee ak photo yi bi mu demaat mel na ni président assemblée salle bu fees dell ak nit la boo xamante ni bu ñu toogee moo leen di féete kaw mu mel ni dafa yor marto ñuy wax muy fëgg mu jékki-jékki jóg di dugg ci benn bunt ak génn loolu woon nañ ma ko jaxarata nguur gi dafa taxaw ci deret ak excédent ndax neewoon naa leen at mee passé andiwaat leen vidéo yi damaa gis gone yi mab songu géej gi ñu songu ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala dama ni leen ñu bari danañ dem waaye ñu néew ñoo ci Siteu dama ni la bu defee entourage am danañ ko xabtal nag ngir entourage am coow te coow ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala moo mën a toj gàllaajam Siteu combat bi ci kàttanu yàlla na fexe il ya mu dëkk mu ngemboo jë fa bu mu ngemboo Dakar Siteu na mu ngemboo jë ci il ya mu dëkk xaw ma jonwaar la xaw ma ñoojoor la xaw ma baasun la xam na fa mu dëkk ci il yooyu na fa ngemboo gars yi jiitu ko stade. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp geeg bàyyi xel gi saa bu nekk ni nga ko baaxoo di defee di seeti ay ndaanaan tey nag jëmm ju yéeme laa leen andil jëmm joo xam ne ju yéeme la ba ñuy dugg si gis nan mu taal li nga xam ne moo di ay sondel waaye sondel yi bi mu ko taalee mi ngi jël ab këll def ca ndox mu nekk lu ñu jaaxal tax ñu wan leen image yi jëmm ji nekk na koo xam ne jàpp naa ne mu duggee ba ci biir di ngeen xam kan mooy jëmm ji. ndax moom yombul sax di génn ci li nga xam ne moo di internet waaye ñun fexe nañ ba am ko ngir tolluwaayu réew mi ak jamono ji coow li nga xam ne jamono ñu ngi koy dégg ci réew mi mu mën cee àddu joxe ci li nga xam ne moo di xalaatam du ñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi saltige nuyu naa la. auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammad ibnu abdillah wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman radaytu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam jërëjëfa sëriñ Touba jaaraama borom daaru jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi ñaan bu baax ci kàttanuk Cheikh Mourtada moom sëñ Fàllu sunu sëriñ sunu wasila yàlla na fi yàgg loolu te wér di ko ñaanal bu baax xalifatul ham bi tariqatil muridiya muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom guddal fanam wéral cëram di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Menda xalifa général di Baye Fall yàlla na fi yàgg te wér di ko ñaanal it Serigne Cheikh Ndigal sunu soppe sunu xarit sunu Serigne ci kër maam Cheikh Fall di ñaanal jëwrinam sunu xarit Cheikh Moussa moom Serigne Cheikh Ndigal muy mbaa yàlla gi moom mi nga xamoon moo ma ni woon sa liggéey bi dana barkeel ngir bëgg gi nga bëgg Cheikh Fall loo ci ñaan dina am ak sa dëggu. te it ni ma mission bi fi mu toll ñoo koy ànd ñoo ngi ñaan Cheikh Moustapha mbaa yàlla moom Serigne Cheikh Ndigal yàgg fi téwér ñu yàgg faj aajooy jaam ñi ci kàttanu maam Cheikh Fall di nuyu seen télé bu mag bii 5M TV jóge ba Touba ngir fekk suñu ngir bëgg noo wone won ñu jaam ñi daanaka gëjoon nañ ci sa at moo xamante ni caméra tiimunu waaye yéen xamuñu nuñ leen di def ndax da ngeen ni ma yéen yor yu baax yi bu ngeen làqatoo ñi naxe mën nanoo ñëw ca ginnaaw kon 5M TV déplacé gi ngeen déplacé Touba ba fii bég naa ci lool ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. macha allah saltige mel ni Baye Fall la moom saltige sax. parce que gis nañ. koy colin bi nga xam ne sol na ko. Baye Fall ku ne xam na leen ku ne xam na ne ñoom dañoo am xam-xam. saltige yow nga nekk koo xam ne ci Baye Fall yi nga bokk. waaye itam ñu gis nga yëngu ci wàllum ñaan di ko baaxee ñi nga xam ne ñoo di askan wi. ndeysaan. duñ dugg ci loolu parce que jamono ji comme ni ñu ko waxee. sànq jamono ji coow li bëri na jëm ci wàllum politique beeg. waaye itam ci wàllum làmb jeeg. ak yu ni mel. dañu njëkkee ci li nga xam ne moo di coow politique bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku. mu di élection yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ko dëgmal la di set. nga digg ci ay coow yu bëree bëri. ci diggante ñi nga xam ne ñoo fare ci opposition bi ñi nga xam ne tey jii bëgguñu ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi am majorité assemblée nationale. ci bokk Ousmane Sonko gi. ci li nga xam ne moo di élection yi. ndax nee na Ousmane Sonko dañ ko daan ci wàllum yoon moom Barthélémy Dias ko Ousmane Sonko warul bokk. coowal Ousmane Sonko loolu noonu ba nga ko déggee yow ban jàngat nga am ci loolu noonu. waaw incha allah mu mel ni laaj nga ma lu ma neex ndax 2021 lañ ma dalal ci émission ma ni leen Ousmane Sonko mii ma gis du bokk ci élection 2024 yi ñu jëm xanaa mu wut numéro 2 bu bëggee dem ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala tey nag la ma waxoon. ndax jamono jooju moom wax ci Sonko jafe na lool ndax vidéo yi bu duggee rek saaga yeeg wax yeeg commencé waaye dama ni leen bu nga waree rek bu nga raw yàggee rek dëgg feeñ
jamono jooju li nit ñi bëgg a dégg rek mooy la ma doon wax Ousmane Sonko baax Ousmane Sonko wàlliwu la mooy sunu xutbu waaye bi ma seetee tabiyaam seet biddéewam xool ni Ousmane Sonko war naa jiite de ndax biddéewam tegu na ci njiit waaye 2024 bii bu bëggee ñu jot ci nguur gi jël nguur gi moom Ousmane Sonko ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala day ut numéro 2 loolu nag yaakaar naa ni ku xëccaat vidéo yi di nga ko gis jamono jii nag le 17 bii dama ni na góorgóorlu nag soññeekuwaat na xoolaat bu boppam baax lu mu mën ci ñaan ak saraxe du ma ni nag amul ko waaye coalition bii ma gis ak mbooloo mi daje mii ànd ak moom bu yéexee ensemble bii nu jëm ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala cohabitation dina am. waaw élection yu nar a serré élection yu nar a doy waar élection yoo xamante ni sarax dëgg la ñaan ak laaj man nag damay ñaan mu góorgóorluwaat xool fi mu jóge ak fi mu dellu si na jël boppam natt ko ci yonent yàlla Suleymaan may borom nguur ga nga xamante ni sànqalañ ñi sax daan na dégg li ñuy wax sànqalañ ñi mën nañ ni daw leen dugg ci sunu néeg yi balaa Suleymaan ak gàngooram gi ñëw di ñu nappaaje Suleymaan ñëw ba tolloog moom génne ko ni ko dangaa foog ne tooñkat laa mu ne ko déedéet da ngeen di nit ñu bind leen ci ak manqué bu ngeen ñuy dëggaate duñ ko sax yëg koroog la ni ko wax yu nga waat nga ma ci yàlla na mel ni yonent yàlla Yuusufa koroog bi ko waa Kanaan jàppee doomi baayam yi dugal ko ci teen buur ba jënd ko maanaam mu dem Égypte mujj fa doon buur ñoom nag ni leen yàlla defal jéeme ne yaakaar naa ni kenn mut koo def jóge ci kaso wooree kaso korité pale loolu day li yàlla daan xulillaahi maalikal mulki tuuti man tasa nguur yàllaa ko joxe waaye nag dama bëgg mu dawlaat yërmande te xoolaat boppam ndax fii réew mi jëm ndax dafa am lu ma waxoon jamono ya nga xamante ni tëgg nañ fi bool man ñi xam tabiyan bool ak ñi xam mbirum rab di yëngu ci mbirum sacrifice jinne day fu mu dégg ay bool mën naa jóge ba Chine daw si Sénégal ba nu ñëwee mani leen ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala woo ngeen loo xamante ni borom kurus yi bu nu jógul accident yi dina bari choc yi dina bari tàkk-tàkk yi dina bari loolu nag jamono jooj dox na ba at dem naa ba ni leen man de bis bu mag bii ma gis mu jóge sow jëm penku dajeek ab oto ñu mbëkkante ba muy tàkk jaaxal na ma loolu wax naa ko ñaari at ci ginnaaw ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala loolu am na ku pousse vidéo yi gis ko ndax jamono ji moom tubaab maa fekkee preuve lay bëgg internet moom da ngay tàppe dara rek tàppe tëri nit ki déglu nit ki mooy loolu man jëwrin damaa bokk ci ñi ñuy vaar da nga koo wax léegi dama lay wax fi ma bokk man maam Cheikh Ndaw mooy sama maam Baye Cheikh Ndaw kuy bàyyi faa loola nga miin yoon wi xam nga ko sama maam Jañ Ndaw ak Baye Cheikh Ndaw mi jur maam Babacar Ndaw mi jur maam Cheikh ñoo bokk lépp Baye Cheikh Ndaw mooy ki nga xamante ni moom lañ njëkk a tuddee Serafal sa taseneer nee na bi ma juddoo ba am ñeenti fan la ma nit utal taalibe ma am taalibe ndax ku sori moo jóge fu sori ni kër maam Babacar Ndaw gii dañ maa woon xut bu samaan jamono bi ni ma ceew lay ci mooy sa sëriñ bi mu ñëwee fekk Baye Cheikh Ndaw ñeenti fan la am ci àdduna liir bu nu jébbalu koroog la am koroog la ne tànk bu ma jógi xam naa borom àjjana la jëm wala tawara la jëm xam naa luy turu ndeyam xam naa turu baayam yéen ñi miinoon marché seng Castor Thiaroye xam ngeen kuy Baye Cheikh Ndaw ñun ay Baye Fall lañ def ak dindi ñun ñooy Cheikh Moustapha Fall borom jooni jooni waaye Sonko lenn rek laa koy wax jóge nañ ci li nga xamante ni mooy bool yi démb ma seetaat leen ñu ne esthétique bi ñuy def mooy guy de kenn ku ne xam ne dëkk waayu seytaane la te at mii daa toll ci tabiya boo xamante ni nii dafa tabbi ci biddiw yonent yàlla Yanqooba Baye Yuusufa xaaju dundam njëlbeen gi da doon neex mu bëgg Yuusufa lool ñu sànk Yuusufa daanaka ñeent fukki at yoo xamante ni jooy na ba gumba at mii ñu dugg jëm 2025 réew mi dina tar réew mi dina métti danañ dugg ci ay jafe-jafe yoo xamante ni gortu ragalul yàlla da nga foog ne yàlla day bëgg a tukkal jamono ndax jamono ji moo toll ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. dégg ngeen saltige li nga xam ne yëkkati na ko mu nekk nag ay révélation yu doy waar dégg ngeen ay kàddu yoo xam ne waxoon na ko avant nguur gi di falo ne bu ñu faloo la accident dana am lu bari dana am te jamono ji ñu ngi ciy teg suñu bët. waaye saltige dañuy jeexal ci mbirum Ousmane Sonko. Ousmane Sonko maa ngi dégg sa biir nga ne sa biir wax nga ne. moom bu demee ci élection yi maanaam bu demee assemblée nationale coow dina am ndax Ousmane Sonko moom dadul gagné élection yi wala ñu ànd ak moom kenn du gagné élection yi. waaw Ousmane Sonko bi ma seetee tabiyaam seet ay mbiram dama ni bu fekkee bëgg na daray njiit moom duñ ko war a jiite jiitu rek la war a def ndax bidéowam samsu la taxawa maanaam nit la koo xamante ni kaw rek la féeti fii laa leen di waxee bu tàqalikoo jomaay bu nu demee ba fii ak ñetti at jàpp ñeenti at ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala politique dina leen boole
damaa gis nag mu tàbbi jóge ci beneen siis dem ci beneen siis boo xamante ni mbooloo moo fay toog muy def ko dindi moo tax ragal naa ni su ma juumul bu jógee ci premier ministre bii assemblée lañ koy gis damaa gis saal bu mag boo xamante ni moom dafa mel lu yor daaru marto yi juge yi mu toog mooy féete ñëpp kaw maanaam bu yëkkatee loxo ñu noppi moo tax su ma ragalul su ma juumul su ma ragalul su ma bañee wax jiitu ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala dana jóge ci premier ministre ñëw président assemblée te fii ak tuut waaye buñ ca tolloo nag coalition bi bu ci ñaanlowul taxaw danañ dem ba député yu tuuti la leen di ëppee te assemblée bi dana mat goo xamante ne xat lay def ndax assemblée bii ma gis seen biddiw da cee taxaw wàlliwu dañ leen di ñaanal borom kursi di leen ñaanal moo tax ma xam ne assemblée bi Ousmane Sonko war naa ñaanal war naa jàjjuwaat lu ko may nguur gu jafe lay am ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. sëñ bi wax ji doy na waar sëñ bi. lu leer lu wér loo xamante ni fii laa la koy waxee ni la Ousmane Sonko gis naa ko mu jóge ci photo yi dem ci photo yi. photo yi bi mu jógee ak photo yi bi mu demaat. mel na ni président assemblée saal bu fees dell ak nit la boo xamante ni bu ñu toogee moo leen di féete kaw mu mel ni dafa yor marto ñuy wax. muy fëgg mu jékki-jékki jóg di dugg ci benn bunte ka génn loolu woon nañ ma ko jaxaratan te kenn ku ne xam na ni man maay Cheikh Moustapha Fall borom def gis Cheikh Moustapha Fall borom jooni bu ma gëmmee di gis bu ma xoolee di gis borom seetu sondeel yi borom jëxëran borom wax nit xay bu wax ko tabiyaam wax ko lan mooy ilmu nujum ku ma xam yéen ñi may seetaan xam ngeen lan mooy Cheikh Moustapha Fall ku ma tari ku ma wax ci yow dara du ko dindi moo tax li may wax ay fan yu néew moo ci des le 17 soreetul nanu natt Ousmane Sonko ñu xool ba xam li ma wax dana amam déet ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala billaahi ladi laa ilaaha illaa huwa dara jeey Baye Cheikh Ndaw dañuy des ci li nga xam ne moo di coowal politique bi ndax gis nañ ay ministres yoo xam ne nekkoon nañ fi ci nguurug ko Macky Sall ñu ngi mel ni ay ministres yi nga xam ne dénkoon nañ leen ci nguur gi ñooñu jamono ji ñu ngi leen di woolu benn par benn ci xaalis boo xam ne jàpp nañ dañ koo luubal ndax jàppoo na ñëw loolu dina indi coow ci réew mi comme yow am nga xam-xam yàlla may na la ngay xam lu ñëwagul waaw moo tax ma ni la waa Sonko yi ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko seqal ministre Macky yi nanu ñaan lu baax nguur gii boo moytuwul ku baax mooy ëpp li mu tëj ba fi nguuru Sénégal jógee ba léegi. gis naa ay ponkol yoo xamante ni dañ leen di rungu ñuy jooy bëccëgu dara kàmm caabi war leen a féete gannaaw. gis naa ci koo xamante ni bu moytuwul buñ koy may liberté provisoire tawat ju métti lay jëlee ci kaso bi te bu moytuwul buñ ci tegee diir bu tuuti faatu lay def ci ñoom ñoo ñu war a dem kaso. waaw nguur gii bu ñu moytuwul bu ñu jëm seen juróomi at bakkan yiy rot. maanaam nga xamante ne marché ñu doon wax naan Macky dàq tëj Macky dàq jàppe ci kàttanu yàlla boo moytuwul nguur gi moo koy am nguur gi moo ko ëpp am na ci koo xamante ni ci ñi ñu jàppe gi jeexagul de dinañ jàpp ba boo moytuwul ñaari jigéen waaye gis naa ci jigéen goo xamante ni moom xaw ma dañuy fayantoog moom xaw ma ku xaw a sew la amut taxawaay ñuulul xeesul te lu ci ëpp garafaas lay teg di def boppam nen incha allah rabbi kooku buñ ko jàppee riir mi dina bari coow li dana bari ci kàttanu yàlla waaye ñoom ñii am na ci koo xamante ni buñ ko jàppee tawat ja muy tawat mooy tax ñu di ko ñaanal waaye bu génnee duñ ci teg lu néew lu gàtt tawat jooju moo ko yóbbu mooy ak faatoom ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. sëñ bi li nga wax dana waar. waaw lu doy waar laa lay wax de loo xamante ni neexut a wax ci at mi ñu toll ilmu nujum mi mu toll biddiw yonent yàlla Yankuba bi mu toll gars yi dinañ roñ-roñu di dem koso di dem ak a ñëw tëj ji dana yokk te bu nu demee ba ci biir ñuy bëgg a def ay mars laata nguur gi jeex. nguur gi dafa taxaw ci deret ak excédent ndax neewoon naa leen at mee passé andiwaat leen vidéo yi damaa gis gone yi mab songu géej gi ñu songu ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala dama ni leen ñu bari danañ dem waaye ñu néew ñoo ci tax ndax jinne yi woo nañ leen ñu jóge Mali jóge Bane ñëw ci réew mii ñoo xamante ne ay sëtu umul Musaa lañ ñoo xamante ni ñi nga xamante ne mooy yaajooju ak maajooju ñoo leen judd ñu nekk seen suuf di def di dindi ñi nga xamante ni mooy sam xarusaa ak ay mbokkam ñoo leen jàpp andi leen ci dëkk bi accident yi dama ni leen danañ ko tas deret ji dana tas te dama ni kenn ku ne boo ko mënee ñaanalal sa njaboot kenn ku ne na nga fexe sa njaboot nga génn leen juróom-ñaari boolu laax génn ñetti ceeb yoo xamante ni ceebu yàpp la nga suul yàpp bi jël ceeb bi teg ko ci kawam buñ ko defee nga woo xale yi jël taseb ndox paquet bu mag bi saraxe ko ndax ku ko mooy jamono jii sa njaboot dana génn ñu faat ko ci lu yomb ndax at mii daa war a taxaw ci ay crime taxaw ci ay deret ndax biddiwu at mii moo 10 jàpp 2025 wax naa leen ko te da ngeen téye vidéo bi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala
sëñ bi kàddu yi doy na waar. kàddu yi suñu koo dégg. lii yéeme na Cheikh Moussa borom révélation yi borom wax ju réy ji borom lu mu wax ñu dut ci baaraam moom ngeen jàkkaarloog tey di ku miin samay vidéo nag 2019 ba léegi. kenn du ma vaar kenn du wax lu may dinde dañuy dem ba jamono andi li may wax ndax li may wax seetantuuma at génnuma ci vidéo yi damay tëju ba ñu woon ma leer nañ ku ma xam-xam ni maa doon bagaasu maam bi fii laa dëkk ci dëkk bi dëkk Dakar. dama ni li may dikkal bu ma dikkalee dëgg boo ma trombee da ngay foog ni dof laa ndax dañ may gand ba bu ma seetul bu ma tëddee sax ñu woon ma la jëwrin man tu ma géntee bu dee lu doy waar du ma la ko wax dama lay saraxeel ndax su ma la ko waxee ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala da nga teg sa bët ndax man samay sarax du naxsaay samay sarax du fonk te lu ma la wax ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala da nga ci teg bët insha allahu rabbi ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala. Sëriñ bi du ñu guddal. waaw saltige gaa yi wax naa leen Baye Fall la ñu jàkkaarloo nii Baye Fall li ñu jàkkaar ba wax da nga xam ne Baye Fall la suy wax nii rek nga xam ne Baye Fall dëggay wax. Baye Fall yàlla may na leen xam-xam ak maanaam am nañ teraanga tey ñu fekk ko fii ci këram seq ak moom waxtaan dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci li nga xam ne moo di politique beeg ya ci aju avant la nga xam ne daan na xew la nga xam ne ñëwagutoon wax na ca te gis nañ ko jamono ji waaye sëñ bi duñu jeexal te laajul la ci li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy coow itam mu di wàllum làmb ji nga xam ne jamono ji ku nekk ma ngi cay wax ci diggante Siteu ak ki nga xam ne moo di Modou Lo ñi naan Siteu mooy daan ak Siteu Modou Lo daan waaye itam nga dégg ci ay kàddu yu bare bare yow ban jàngal nga am ci loolu baaxee ko ñuy seetaan. waaw incha allah ci kàttanu yàlla fii may wax ak yow jamono jii may wax ak yow Siteu tabiam moo gën a taxaw. Siteu dama ni la bu defee entourage am danañ ko xabtal nag ngir entourage am coow te coow ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala moo mën a toj gàllaajam waaye Sonko ko Siteu combat bi ci kàttanu yàlla na fexe il ya mu dëkk mu ngemboo jëfa bu mu ngemboo Dakar. Siteu na mu ngemboo ji ci iliyam dëkk xaw ma jonwaar la xaw ma ñoojoor la xaw ma baasun la xam na fa mu dëkk ca il yooyu na fa ngemboo gars yi jiitu ko stade te buy ñëw stade dama ni la na tëb bu mu jaar ci buntu bi te na fexe ut mbalaanum 15 mètres bu gudd perkaal bu gudd boo xamante ni 15 mètres lay doon wala 9 mètres ñu bind ci xaatimu Suleymaan ko déggoog ay turu yàlla def ci ay kayfiyaat yoo xamante ni bu dee gisee góor yàlla goo xamante ni mën na ko liggéey maanaam bu ne cëpp ci stade bi fa muy génnee tribune beeg fa muy wàccee nañ ko muur mbalaan mi biteel liñ ko njëkk a sotti nañ ko sotti ci kaw mbalaan mi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala te buy waaj a bëre ba muy ne cummikaayam sendal yi nga xamante ni garabu kóoni la yi sax boori tiwaawoon nañ ko koy tiimale saa buy dem ca cummikaayam ci dem géew bi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala bu fonkee ay sarax roi des arènes bu bette roi des arènes bu doy waar roi des arènes bu ñëpp wax ndax fii nu toll Modou Lo taxawoon na ci biddiw boo xam daa mel ni Siteu jekku na ko ci sarax jekku na ko ci ñuul te ci biir stade bi képp ku faral Siteu booy dem stade bu la neexee defal ñetti pomme ñetti banaan ñetti orange te na ni fexe ay glace di toj ci biti stade bi wala ci stade bi wala ñuy tuur ndox mu bari ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala buñ ko mënee incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ndam lii ma gis Siteu ay borom bu fonkul nag ndax sarax laay wax. mën nañoo dëpp sarax wala ñun ñàkk bañ a def sarax ndax léeg-léeg ñuy digal nit lay ñëw stade daanul mbër kenn ku ne xam ne ñun ñu yàgg a yor ay mbër yàgg a ñaanlu boo xësee ñëw ci ñun fii ba bisu combat bi jotu seetaan télé sax duñ ko am ndax dañu tëju yor suñu kurus ndax làmb bu bëre la jamono ji ñuy bëre rawxaan yaa ngi bëre xuddaam yaa ngi bëre moo tax da ngay tëju rab jël sa kurus di ñaan waaye buñ ko tegee ci bëri teg ko làmb Siteu ñaan lu dëgg insha allahu làmb ji mooy borom roi des arènes bi dana dem jàmm gën ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala waaye si mu mel ni làmb mystique la waaw gis na itam ki nga xam ne moo di Modou Lo daa bàyyi mystique gis nañ ay làmb yu bari yoo xam ne da koy def waaw duñ gis mu tàkk lu bari duñ gis itam muy sangoo lu bari ndax mystique boobu noonu tey jii nga bëgg a imposer ki nga xam ne moo di Siteu du ko yàqal ci diggante ak Modou waaw mu mel ni Modou Lo fonk woon na lu ñuul waaye daf mel ni da koo bàyyi ñëw ci alxuraan maag farat naa kitaab fi sa in waaye nag lii mu mel ni da koo bàyyi combat bi dama ni leen Modou Lo dana ci wone waat ni loo xamante ni bàyyi lu ñuul mi ngi woon nit ñi gëmut gàllaaj takkatul waaye xam na ni la muy sangoo ak la muy sarax ak la muy sëf mu ëpp waaye combat bii lu mu andi ak li mu fonkoon gàllaaj ba ñëpp di ko coow soo maanaam Siteu gis naa ko mu génn ñëw muuraay boo xamante ni wala dugg see noo xamante ni ku ko xool ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala
da nga xam ni kii borom gàllaaj la waaye bu dee ci gàllaaj bu dee lu ci ñuul Siteu làmb ji jaral na ko jaral goo xamante ni incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala mooy borom làmb ji te na dana jekku Modou Lo te làmb ju gaaw la joo xamante ni buñ ci jógee loxo dina dar gémmiñ ka gën a féete xale mooy borom ndam li moo tax ma xam ni Siteu mooy borom yëf yi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. diggante Ama Baldé ak Franc waa Ama Baldé nag bu dëgg dee dëgg rek mooy bàyyi mbëri Ama gaynde la te borom fit la maanaam dañ ni tàppet boo takkee bët yi sax boo takkee bët yi xel maay gis Ama Baldé dama ni leen Ama mu ngemm tongali jëm ci làmb Franc nag foog na ni fi mu ne jekku na Ama waaye niñ koy teggee ci doole niñ koy teggee ci mën a dóor baa bu dajeek Ama bis boobu Ama dana ko duma ci ay duma daan ko daan boo xamante ni dana dar gémmiñ Ama taxaw na ci biddiw dama ni leen fii ba Ama di bàyyi làmb mooy mbër moo xamante ni doo dégg mat si ndiilam Ama mooy mbër moo xamante ni ci kàttanu yàlla ndax xuddaam yi mu àndal rawaan yi mu àndal Ama laaj ko mbër yi muy bëreel saa bu ne bërit jëm si ci yow boo ko jekkul ci gàllaj leneen ngay gis loo xamante ni ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala du doon Ama loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax Ama Franc foog na ni jekku na ko foog na ni dafa am doole waaye ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala làmb ju gaaw làmb ju neex làmb ju yéeme Ama boo moytu dana ko daan daan boo xamante ni kenn mësta foog ne dana ko daan Franc ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ku baax sëñ bi kàddu yi doy na waar ju yéeme laa lay wax nii te nañ ci dox ay fan yu néew wala weer yu néew di ngeen ma seetsiwaat ni ma Cheikh Moussa ku mu neex nag teel vidéo yi ndax saraxu Ama moom damaa jege ma jege ko kenn ku ne xam ni demee du lu ñuy wax ci vidéo yi ndax yëf yi baatin la moom bu ma joxul sax Abdou Bakhoum joxuma moom xam na ma ndax manageru Ama mi ngi may seetaan dana ma seetaan du ñu gëj a wootante mi ngi may dégg maa ngi koy dégg la may jëf ci Ama doon loo xam ne lu ñuy wax la waaye ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala am la Ama mu wér Ama mu ne ci jàmm wane na ko fii kañ doon foog ni moo dàq xeex gis ngeen ni ko Ama de Franc mi ñuy tegg ci xeex ak doole nañ ko xool digganteem ak Ama ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala. sëriñ bi kàddu yi dana waar. waaye saltige yi ñuy jeexal te laajul la ci li nga xam ne jamono jii moo di wàllum seet. ndax gis na mi ñëw ay sondeel. waaw sondeel yi moo ñu jaaxal jamono jii. dikkal ñu ci wàllum seet. waaw bu ko defee après nga dikkal ñu ci sondeel yi nga xam ne taal nga ko. waaw maanaam daal moo tax nga taal ko bi ñuy ñëw. waaw incha allah sondeel yi moom. daa bokk ci tabian yoo xamante ni man bari na li may seet damay seet ci kurus damay seet ci suuf waaye lu ma ñor dëgg ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ponkal goo doon ñii xëccoo ñii bëgg a falu ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala sama sondeel yi lay taal ci ab lim ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ndox mi boo ma waxee sa ndey ak sa baay wala sa tur rek yow newal ba Amérique newal ba Chine ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ma sëgg ci sama leget gii wala tëgg ci sama këll gi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala day mel dañ may tegal sa jëmm ji laaj ma ñi ma lay seetal seet maay borom seet maa ciy borom maay bàyyi sëriñ si seet damay seet bam ni jaaren seet bam ni wesaa du ma ni la ku ñuul keeg ku weqi nàngam damay dut baaram ba nga xamante ni seet maay borom man maanaan képp koo xamante ni bëgg ngaa liggéey ak man nekkal ba Chine nekkal ba Hong Kong nekkal ba foo ne Cheikh Moustapha Fall seet lay njëkk a def ak yow boo ko mënul demal dama lay tari ba nga xamante ni sa jëmm ji xooluma la gisuma la fenn ma wax la loo xamante ni seet yi nag sondeel yi maanaam mooy xam-xam boo xamante ni moom la ñuy wax vëdu ñi miin Nigéria wala miin Inde ñoo koy jëfandikoo xam-xamu jinne la xam-xamu rawxaan la xam-xamu xuddaam la ku ma ñor ma war laa tëju xalu sondeel yi samay mbir la man la ñuy wax Cheikh Moustapha Fall borom ñetti njëkk yi borom seet gu leer gi képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog man xamal ni seet laay njëkk a def ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala xam nañ ci macc yu bari Cheikh Moustapha borom bayre bi Cheikh Moustapha mi jubóole Cheikh Moustapha ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër taxaw ñi bëgg a tukki ñi am problème mu këyit ñi nga xamante ni bëgg nañ ku leen noobal ñi nga xamante ni taxaw nañ ci wàllu am doom Cheikh Moussa borom hémorroïdes yi borom siti borom ulcère borom estomac borom ballonnement borom nerf sciatique borom hernie man daal maay Cheikh Moussa moo xamante ni képp koo xamante ni xam nga ma man yi gars yi nekk new ma ci damay wax ak sam benn waaye mu ne ma mënoo am xaalis sénégalais yi dañoo bëgg ku jafe ku bàyyi vocal bi une semaine ma ne ko kon de du ma am xaalis man ku ne xam na ne aw ma secrétaire aw ma ku may wuyu aw ma ku may nangam man ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ku ma wuyu maa la wuyu bu kenn wuyu naan ma secrétaire man ku ma wuyu maa la léeg-léeg ma nelaw wuyu nit sax mu ne maa ngi jégal ndax yow la man la ndax soxlay jaam yi ku la seetaan ne fu sori gënoo ko ndey gënoo ko bàyyi mu wóolu la
jël jëmmam yépp ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala jox la ko incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala warulaa gën a gore looloo tax ñun ñuy taxaw ci soxlay jaam yi Cheikh Moustapha Fall daal miin ngeen ko ci plateforme yi miin nga ko ci seet Cheikh Moustapha saltige borom tëju bi borom dut baaraam borom ku bëgg nikun ku bañ nikun Cheikh Moustapha Fall li ma leen doon wax it am na fi yokk awra xëy na pommade bi dafa fekk tey client jël ko ba mu jeex waaye ku seetaan samay vidéo góor goo xamante ni yaa ngi néew kàttan ci wàllu sëy boo nu seetsee incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala pommade yokk awra bi nga xamante ni mi ngi fi borom ñaari nga ba xaaj ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala xam ngeen ko Cheikh Moustapha Fall yéen ñi ne bitim réew yéen ñi ne ci réew mi yéen ñi siti di téye ba du ngeen mën a sëy ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala bu ngeen seetsee Cheikh Moustapha Fall incha allahu rabbi pommade baa ngi fi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. macha allah dégg ngeen saltige Cheikh Moustapha Fall kon mbokk yi lu ñu guddal ndax nit ki moom boo mënee jëluñu naan lii na man ak laa la man li ci am solo mooy seetaan nga ko dégg nga ay kàddoom doy na la nga woo ko téléphone te jàpp naa boo ko woowee say mbir dana saafaraw ndax jëm la joo xam ne yaakaar naa suñ ñun duñ déplacé wu dem ci koo xam ne amul xam-xam wala tamit nekkul koo xam ne la muy wax dëgg la ci moom ndax ñu ngi déplacé wu jóge fu sori ñëw daal koy dikk mi ko laaj ko ci li nga xam ne mooy tolluwaayu réew mi waaye itam loo xam ne da koy baax askan wi du ñàkk buñ ko saa buñ ko dékkee micro laaj ko ci loolu ndax njëriñ mën a génn ñi koy seetaan mën caa jëriñu kon képp koo xam ne ba nga ko jot numéro yaa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi boo ko woowee boo ko diisee sa soxla mën nga koo jot soo ko jotul tamit jàppal ne xëy na dafa nekk ci ay liggéey ndax bi ñuy ñëw gis nañ fi ay nit dañoo ñëw xaar patienté ndax bi ñu ñëwee ñëwun rek daal di koy defal émission mais dañoo ñëw fekk ko muy liggéey ñu patienté xaaral ba mu pare ndax nit ki du tout le temps lay am temps boo ko woowee jotoo ko rek bàyyil ko message wala itam boo toogee ba si kanam nga woowaat ko ndax comme ni nga ko waxee nekkul koo xam ne dafa am secrétaire ko wuyul mooy wuyul boppam ay appel am kon mbokk yi xam naa dañuy tàggatoo fii beneen xam naa sëñ bi ñu bàyyiloo sa kàddu gu mujj loo xam ne tey bëgg nga koo wax nga lancé ko. di taan rabbi sadri amri wa yassir amri wahlul uqdati min lisaani amri ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar seen ñëw bi ak seen télé bu mag bi 5M TV bég nañ ci sunu xol sedd na ndax ni ngeen ko waxee rek. yéen ku leen xam-xam ni ci qualité ngeen di liggéey ak njub kuy dóorkat wala kuy tappalekat du feeñ seen site bi man nag maa ngi yëkkati loxo fii ba bitim réew ku ma mës a lekk xaalitam boleke ma wax ma ko képp koo xamante ni mës nga maa jox sa xaalis mësuma laa yónnee bagage wax ma ko maa ngi ci dégganteeg koo xamante ni nii maanaam ma nga ba Nouakchott xaw ma Nouadhibou li nga xamante ni moo ko metti ci sëriñ si mooy yónnee xaalis sëriñ si bari na ñoo xam ay dóorkat lañ xamuñu ilmu nujum xamuñu xam su samar xamuñu li nga xamante ne mooy mu salasa xamuñu mu rabba ay dóorkat lañ dañuy toog seeni salle ab seeni jasineer wala ñu luye ko feeñ ci écran yi nga yónnee leen ñu bole ko na nit ñi ràññewaat na nit ñi xamaat yërëm leen clients yi bari na ñoo xamante ni ay dóorkat la yoo xamante ni bu ñu defee pétition ñi nga xamante ni lekk nañ seen xaalis tol tey daraaru rëy teratari kàcc bay bëgg dee nit yónnee la xaalis nga boleke ma maa ngi ci am ay nit ni waaye képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci jubadi seetal Cheikh Rafal nee na naxa ñetti fan la wala ñetti at nee na at mu njëkk mi di nga ci am lu ne at ma ca topp ñëpp xam ko at ma ca topp ñëpp xam ko bala man nag maa ngi tàggoo fii ñaan jubóole nag yàllaa koy def waaye képp ku ma jël sa xaalis nga liggéeyloo ma fas yéene nañ laa liggéeyal xam ngeen ko Cheikh Moustapha Fall bu nu yàlla jubóolee incha allahu rabbi nga gis ñoo ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala Serigne Amdi Modou Menda xalifa général di Baye Fall moom mi nga xamante ni kër Cheikh Rafal la sëñ Moustapha Fall waxoon sëñ Fallu rek ndigal saa bu demee geneen ndigal kay andi ndigal ak kay gërëmi ndigal dañuy daje yàlla na fi yàgg téwér Cheikh Mourtala moom sëñ Fallu yàgg fi téwér Serigne Cheikh Ndigal yàgg fi téwér Cheikh Moustapha moom Serigne Cheikh Ndigal sama soppe sama xarit moom mi nga xamante ne nam Cheikh Moustapha lii loo ci def dana barkel ndax sa maam mooy Baye Cheikh Ndaw sa bëgg gi nga bëgg Cheikh Fall ak Cheikh Moustapha Fall tegu ci nduga ko jub loo amul dafa ñëwul kon ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal waatu daxwaana am na alhamdulilah jërë ngeen jëf fi amaamillahi ci beneen numéro jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf mbokki internet yi xam naa kon beneen yoon ci beneen numéro ak keneen ànd ak borom xam-xam jaa ngeen jëf